bokk yi gannaaw ba nu santé sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonentam ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nongi bal haq ñep tay balu haq ñep yalla nañu yalla boole jéggel di denk sunu bop di denk kep ko xamné nanguna ñu gëna maasé tek sunu tank ci taqwallah tay wax wax ju yiw ju bax suñu borom né kuy ku tek tankam ci ragal yalla muy taqwallah ak lam aju ci ay la aju ci ay mana ci mom bo nopi sa suy wax wax ju rafet lay wax ta doon deug su boba yalla dana yebinal ay mbiram jéggal koy bakaram ndax koka ma nga fa tankam tek ko fa ko yenenbi sallallahu alaihi wasallam tek tegon ñangalem mu ko yalla xamal te su boba ku am lool amna lo xamni du tagok mom mukk te kuko amul ni mom dang ko ñe ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima ñu xamne balam ñu nan julit ak mbokum julitam waye nit ak mbokum nitam wala nit ak yim fi bokal ne ci kaw suuf yalla sak len ni mom kenn ku ci nek am nga ci mom haq jumla wara jox suñ ko gëne jégel nak rawati na digënta nit ak nit rawati nak digënta julit ak julit ci ñangalam yoonent bi sallallahu alaihi wasallam neena julit ak morom ma kenn ku nek da amal moromam haq yo xamne bu xasse ba tuddu julit li feek mi ngi tuddu julit war na ko ta du ko wacc bum ca bayyi bayina wartef bokku na ca bu rombe mbokum julitam mu nuyu ko ndax da ngay deg ñu nan wa alaykum salam daqut salam alaykum daqut wa alaykum salam waye bu salam alaykum amut wa alaykum salam do am motax kula rom bu ne assalamu alaykum ne ko wa alaykum assalam wa rahmatullah wa idha huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha ak loko mere mere waye bokku na ci haqi ab julit am ci mbokum julitam wala nit ak nit suko woyé ci wote bu dagan su mané mu wuy ji buñ ko gëné jégel yor téléphone jox ko kenen muy wuyu nit ñi bokut ak samont ak jangalam yonent bi sallallahu alaihi wasallam bu wéré dé mu dem séti ko am nañu nak la tax ñu jox téléphone bi kenen nang ñëmi wuñu wuyu téléphone do nan koku ki téléphone bi nan koku diiw sangam mu ne waaw mu ne ko mom kawlax mu ne waaw ke mom téléphone ba yëngal bopam nak bu mako jox muneko wote watal ci kanam suneko diw muneko wo muné mom luga koko yengal bob muneko xaarama joxlo kon digënté ñaari diw yi amna ko wuté ba tax na ngoutu jël sen téléphone loolu julli bu nek war nako moytu koku dugg na fofu teñal duggal tej na fa bopam te ken tejiko kasso wayujibahu idha da'a way bu mbokum jullit wala dekkendo faatu buñu koy rob yam gungé ko bari nañ ñu dañuy yablé waye mbokk yi bu ñepp yablé kuy dem taqala julit am ci seen mbokk julit ku ci faatu bañ koy yobbu mbolo ma and ci ak mom ndax kat bor la buñu bor la bo xamni kenn ko fay kuñ ko xass ba lebal do fay waye nañ yablé bu fekke am nañ lu yablé waye bokku na ci xaq yi ab julit am ci mbokkum julitam wala nit suñu ñëwé ko laaj xalaat ci mbir bu mu sét lam ci bëgg dégg rek waye nako la biré wax ko ca la nga xamné bu mo non lay def ndax wolof néna wala nit ku ñuul digënté ndigal digël sa digënté ak sa tablé su mo non yaw doyna ca su mo non yaw ma def nangam mom ci koy wax su fekké dëgg la ci mom kam koy digël du ko baña def waye su gisé lu baxé mu digël ko ko ya'muru bil ma'ruf su gisé ñëkkar yi lu nekk té wuru ca nekk
nako ko wax ci anamu glebi da ci ay tagin ne ko li du lu ñuy def lool hatta la ju ay julit am ci seen bokk julit waye wa yahfazuhu bi dhahril ghaibi idha ghaba anhu mu gëna jafé ko xamne da ngay na taggo legi ñu na la anasa way nga ne ah ko kay nangam ta fekk ba ngeen di taggo lu baaxa baax ngeen dal waxante ko ne gëreem sama rom motax wax ci sa morom bu fu nekkut lu baax wala nga nopi akla julit yi am len ci seen digeunte ci ndangalam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bokku na ci haqi ñi am len te kenn ku ci nek lamiy bëgg tamiy lu baax mu bëggal ko ñepp amna ku doon wote bis dañe mom da ngotut te yeneem xatut motax bëkko bokk ñepp ndax lu baax la bëgg am te bëkko bokk ñepp lolu ñangalam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam da ngay deg sax ñi deg lool nan luma la yene na ca jitu luma la yene na ca jitu bu re deg la ci mom mom koko way la waye lumuy moytu ci jëmi bopam mu moytu ko moytu walen ko ñepp bokku na ca dox ba ci yoon wi fekk fa luy jame mom gis nako man nako rombu waye mu topale ko ngir mu bañ jam kenen ko ko dul gis waye yit fu am la ja amé yit bokku na ci haq yi julit yi amalante kenn ku ci nek su manene diw ñewal tok ni joge fam togo nit du ko wañi dal ndax alquran neena idha qila lakum tafassahu fil majlis fafsahu kune na ñew leen fi señ bi ñewal waye amna yo xamne rek dañ nan setan leen ko ba xam fu muy tok ndax waxtu wañ waxon ñewul lool du jox haq julit ci liñ am ci waye ku ci am xewal mo xam moy lu ngon yotu jotta wala lu ngon wutando ak moromam wala sax yalla wursugal ko njabot dom wala soxna neena soko mané nang ko ndokel dem ndokel ko ne ko yalla na ci jamm top waye su amé am natou yit nga dem massawuko ne ko yalla na yan bi wayef wala tushmit bi al a'daa boko dege mo yalla bu suñu non kekko moy ku am problème ñu tapal ko ne ko suñu bi ñu xam yegg nañ ko way mexe ñu lool fekk ma ngay ré moy falatu suñu bi al a'da bu geene lam ngay tek moy xamon nañ ko rek bettu ñu yal ñu jall musul waye bokku na ci allah yastathila alayhi al bina su ko xamne loxom jot na gannaawam mu dekk ci neegi doy waat nga ñew fa di jaay doole ne sempet sam sab tabakh mu tim ko ci kaw ngay bëgg di xam lañuy togg lañuy añ ak lañuy réré yit du haq du jox haq julit bi digënté mek haq kam de ka doon rawat nak ubbi ay volontaire mu jakarlo ak kërëm nga xamne dañ def ay mbagn gatché yu bari waye mëno leena ñak ci ndax da nga tabax tim leen ci kaw ku yiw ku nak mo sama dekk Touba rahimahullah day bëgg yëkëti ñene ko xana xamone ki nga dendal moy diiw mune xawmako won waye bala ma yëkëti dama ko yëkëtil ba nopi ñom ñaan ñu tolo ay kër fi ne da yëkëtil koko ba fam ko soobé mu soga tax tolo la ak mom yalla ko yalla fay waye bokku na ci lo xamne yit luñu jégué la yëneent bi sallallahu alayhi wasallam da jangale ne bokku na ci haq yi ab julit amal mbokum julitam bañ ko xër bañ ko xër ci xetu talale ta du jamos bagn ko xeur ci xetu talale ta bagn ko ca mosal moy di togg lo xamne xet ga sabu salle kum xegn da nga ne li kene lamay togg neexna ta fas nga yene duñ ko mos yonent bi neena dedet su fekke ne ruñ ko mos del defna ñu ran togg bu jekk amna ñu nan dañu sison waye dañ ci doon samonté ak jangale ñu ñenté bi rek sallallahu alayhi wasallam dañ nan def buñu téggé diiw ba war ca rosi duñu rosi ci tin la waye dañ koy téggi tek ci suuf buñ ca défé bu neer né ciar ñu upp ci li bañ mu xañ kenen ndax yaatu wut yaatu ko xam dañ ca mëna musulé mo xëyé bi sallallahu alayhi wasallam né ku sapp ci tin té woor na ko né xat ga woor na koñ ba nako doli ñeex ma bok ba kenn ku ci nek mu ne taram
ci as lay tan la mosal ñu nak suñu mbeut am na ño xam sa dañ nan ñom ay xollu biit lañ xollu biit moy ko xana lu mu gis te musuko du ko jik wala du jik ko don tok waye bokku na ci haq yi julit amal mokum julit tamit moy su xasse ba waxale dara bu xasse bu yek ne waxale nañ ko rek mom bu mu waxale te ko xaccu ba xaccu wala mu bay mu jënd wala mu bañ jënd ak yaatu dang koy gis ci chauffeur taxi taxi bo xamne kako taxawlo ma nga taxaw di wax ak mom mom ñew taxaw ci kanam taxi bobé bëgg su juma wurtu ki dem ci mom te man nako gën la wata am ño xamne ginaaw dañ la dañuy fay rek dañuy dem ci bu baax ba fekk lolu duna so xasse ba taxawlo ki bam taxaw nu otam ba mëna mel li feek yene nga mëna jubo bul xol keneen waye koko yit na am ngoru bu xasse bañ arrêté nit ba nopi nako romb xamna leneen nang ci kanam yalla jeexalut koka yalla dessena ludul koka kesse waya wala yaghtubu ahadun ala khidmati akhi ndawlu bari moy bu ken labat ci kaw labatu mbokam labat moy di dem ci ak keur ak dik ta wut soxna mo la fa yob amna ñu dañuy dem ba ag ci wara fas ñu seet kañu yabal nako demal fasal mu dem fasal ko bopam lolu musiba la depp wut ak njangalem yonentibi sallallahu alaihi wasallam wala mune la lo xam ci soxna si muy wut nga ne ko ah man su borom yow duma ko jël ndax nangam ak nangam ak nangam te buy bayyi rek mu dal jamo wala mu dem gis ko ne ko saway jilee kele beug xam nga ko waw wala deet budé waw xamna ko mune lo xam ci mom mu wax lu rafet mune ko ah lol xana da ko da way ñun ñi ko xamone bu yagg de lol xamuñ ko ci mom man su mo don yow ma set ni borom yah yu dijji ma dem ci ñom bokki yah bu dijji ak bu sew ñoyam ñom ñep dañuy mujju fu nax rek ayna kunna idha man nakhira khalu tilka idhan karatun khasira waye yit bokku na ci haq yi ab julit am ci mbokum julitam su fekke koñ ba mo fa tane mu bañ di sheikh ak njabotam luñuy genn ci mbeddi mi diko won seeni morom di domi kenen ko xane mene wugo ni ko ki mane bokku na ci ay dal wala am cion wala sax ay tangal tangal yu jafé ak ndik mu lok ko duko meuna sax duko meuna match dañu wara match sangal da koy mujjé ndax tangal bu reuy nga xamna ñu dekk ak mom seeni dom dañ ko cey ñé lol loluy di yunus bi sallallahu alayhi wasallam du ñangalem diiné su fekke mënu ko yaatal ne len taw len ci kër gi ba nopi doora genn loolu yit la ngay def sa goné moy ak six ak nek mëna bok leg leg nit gis goné may lam yoron kenen mëna ko taxé diko maye mang koy dangal ak nay bokku yi amna ci ño xamné liñ fasiyene seen dund moy duñ jariñ ken dara té kenen nit bu jariñ ken dara yeen ci Allah musa fasuñu yéne joxe haq ji daf seen digënté julit yi fasuñ ko julit yi mënuñ ko am ci ñom li gëna neew ci ñom mënuñ ko am ci waye bu kenn di titel nit ñi tam di gënë gannaay naan dama lay li wala dama lay lélañ ñu gis ko amna ko def bu yagut rek mu recc ko yalla ñu yalla mu sopp waye bi may mujjé te buñ ko bolé dana xawa jégué ñaar fukk yëf ak ëpp nako waye bu ca way japp te ko bayyi bu yagge dana ko xéet jafé ci dess moy kep ko xamna da tongo ak mom moy am digeunte yonenti bi neena bu mu wessu ñetti fan de bir ñetti fan yi na nga ci dang waxtan ak sa ngegenaay ba seet noy def ba jubo ak mom waye so seet xamul no jubo ak ñom bu ko mbokk yegge ba ñew fasiyene wax yow jeuker talal sa loxo ne ko balma ak kon ñaar fukk yef la yu manki us ben waye bu ca waye bayyi te man ko bayina haq jo xamna def diko war bi dox digeunte mak juliti suko nuyo nak suko rombe nak nuyo ndax ku nuyo neew nañu ñu fay ko suko woyé nak wuy ba ci wuy telephone ba ci wuy telephone setu ko wéredi di mbokk diko gungé bu faato diko labire su sakko ci nga labire ko su laaje xalat diko digal diko téré
luñ lacc ginaaw nga ne lu bax la xam ci mom ne ci yalla di bëgg li ngay bëggal sa bop ñep di bañal sa bop di bañal ñep li nga bañal sa bop di yaatalante bu kenn ñëwé ba ra taxaw ku mëna doon ne ko ñëwal tok ni am ñu xam sa duñ ko nang way defal li nga war rawat nak suñu jamono ko xamne buy tabax day yëk tabax bi amna ño xam dañ sama digël télib bu fi dara dox ta fa la fekk télib bu fekk fa suuf way dañ sama digël télib bu fi dara dox mom bu fa kenn taxaw sax di waxtan nañ ko abal digëm ak télib ndax mom mo meuna tabax koku xam nga ni kenen sama digël télib bu fi dara dox te bu guddé du xam lu cey fanan bokk yi wax waxale wuñ sam digënté mak ñim dekkal day tabax xima bay dal ci seen kër ya di dal ci seen seng ya di fuq seen wañ ya di tilimal seen togu ya te lele ñu wax ko ko mu jann sanni loxo demal fula neex dem fula neex nak jërta yakamti kuñ togn mom jërul mu yakamti mom ak ko togn su fekke balante wuñ dana ko massa fay te su boba dana ko amal jann tay ga dana ko amal jarign mom yalla ñu yalla defal deug top te musul shaytané ke pakam yaghfirullahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimina amin.